xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal depuis bañ ko tegee loxo le 14 juillet 2025 bi ñu daal di génn bii mooy ñaareelu yoon ñu daal di koy jëlee ci biir kaso ba ca Rebeuss daal di koy auditionné jëmale ko ci dossier bi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee te loolee daal di sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi. si li ni mel kii di Badara Gadiaga ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog enquêteurs yi dalee naa xamaloon que ne Amadou Ba bu Pastef mi nga xam ne moom moo teewoon ci émission jàkkaarloo bi da koo attaqué woon de manière politique te ne li ni mel moo sababoon mu ko doon tontu de manière politique. ne tamit kàddu bi ñu dippee yaxantaan bi nga xam ne moom la yëkkati woon ci biir émission boobee ne da koo daal di yëkkati jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko te ne si li ni mel kenn waru ko cee toppee discours contraire aux bonnes mœurs. waaye tamit kii di Badara Gadiaga ginnaaw ba ko enquêteurs yi laajee jëmale ko ci ay financement suspect yi nga xam ne da ko doon jot daal di koy jaarale ci benn entreprise am bi nga xam ne moom moo ko daal di moom kookee di Badara Gadiaga dafa bañoon ba tëdd ci suuf daal di leen di xamal que ne entreprise boobee ñuy daal di wax moomu ko tey moomu ko suba. waaye tamit daal dina leen di nangul que ne moom ñaari compte bancaire yoo xam ne daal dinañ fay fekk xaalis boo xam ne moom moo ko daal di moom i tamit. donc kii di Badara Gadiaga lenn rek la daal di changé ci deuxième audition bi te moom mooy ginnaaw bañ ko daal di laajee ci ay transactions suspectes yu mu daal di jot ñu jaarale ko ci benn société dafa daal di bañ li ni mel. ci première audition bi nag bañ ko laajee question jëmale ko ci ay transactions suspectes yu mu jotoon kookee di Badara Gadiaga dafa bañoon a tontu enquêteurs yi daa bañoon a wax wow na wala tooy na waaye nag ci deuxième audition bi daal dina leen di tontu daal di leen di xamal que ne société boobee ñuy jiiñ que ne foofu la jotee xaalis ay transactions suspectes que ne société boobee en réalité du société am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.